salaamaaleykum patriote yi nuyu naa leen ziar naa leen jox naa leen seen wàccuwaay yéen ñëpp di wax ak nag ku ñu wax Imam Dramé imam bu yor jàkka la moom laa bëgg a waxal boog baax man xam ma jàkk ju mi jiite ba tax ñaan ko imam nag yaa dugg ci ñun wax dëgg yàlla waaye man yaakaar naa c'est la première fois may doog a wax ci yow waaye da koy jar nag ndax imam teg nga ci pénc mi réewande gu mat sëkk goo xam ne nag day jot ñu xamal ne ñun ay donga daar lañ ay doomu daar lañ sunub yar ak sunub teggin ak bàyyi xel waa pénc mi tax na duñu dagg saagay ndey ci pénc mi naam duñuy imam nag kon nag yow waroon ngaa joom ma taxaw di dagg saagay ndey ca groupe bu Modab Ba nga xam ne kilifa yu mat sëkki kilifaa fa nekk ak réewande mënta romb loolu te benn ka nga dendale saaga ya moo la gën a nekk nitug daara nitug internat nga yow naam nag ñaar yëpp a baax mais yow nitug internat nga doo nitug daara sëriñ nag nitug daara la ba pare nag investir ci réew mi di jàppale réew mi ak ñooñu réew mi képp ku jiite réew mi di nga ko bàyyi xel bref loolu taxumaa jóg waxi sëriñ taxumaa jóg waaye ñun ña dem te sëriñ ngay gaarawaale ak a wax loolu nag déranger wuñu ndax yow gaarawaale la la ñëpp xam ak sos ak yàq ak sosalaate ndax fii nga taxaw sosal ay ministre bu seeni jabar amul woon xel wara ñu bàyyi xel na yow mi soskan nga dañuy ñibbi seeni kër bàyyi ñu am problème ak seen jëkkër ndax da nga ne El Malick ku ko woo doo ko jot te bu ko jigéen ñi wooy jot ko loolu tuuma ju rëy la cis gor te nga ne jullit nga ne imaam nga di ko sosal sa mbokkum jullit te leer nga ne li ngay wax dara du ci dëgg loolu lépp ñu bàyyi ko mu jàll nga taxawaat ci seen internet boole ñëpp saaga ne li nga liggéey ci parti bi buñ la joxut cër ay doomi xaraam lañ kon nag yow suñu ànd ak sëriñ dem ci sëriñ fi ñëw gii wax dëgg yàlla waru laa mën a naqari bu dee nit nga man nag du ma ne la doomi xaraam nga boo yee nit nga waru laa naqari ndax yow imaam daa nga dem ci Macky Sall ka ñëw te boobu Macky ngi tëj xaaju Pastef ci kaso bi ñii mu génn leen réew mi ñii ñu suul leen ci suuf si lépp defi Macky Sall te booba yaa ngi dem ci Macky Sall ka ñëw te kenn mës ta taxaw ne la Imam Dramé lu tax ngay dem ci Macky Sall suñ premier ennemi tous les sénégalais mooy Macky Sall daa nga dem ci moom guddeeg bëccëg ba taxaw fii na fàcc ak say lex na dañuy dem ba na dañoo war a dem jarab ba bëgg cee xeex ak ñun démocratie boobu la tënk nag ak liberté bi nga am ci sa bopp nag moom lañ am nag ñun bay dem ci sëriñ wax dëgg yàlla boo doon gor nag di nit ku baax yow lu sëriñ nekk nga nekk te ndax mooy sa mbokkum daara te waxul lu aay ci réew mi deful lu aay ci réew mi comme que nag ku mën a ànd ak Macky Sall di dem pale di fa añaka reere ba nangoo dialogue war ngaa mën a wax ak sëriñ mi nga xëy ne xësul góor saagul góor ci réew mi ñun dañu ànd ak sëriñ nag di dem ci moom di ñëw loolu suñu vie privée la ba ngay séq ak Macky Sall kenn lijjantiw la imaam nag chaque jour nga dégg li nga liggéey ci parti bi imaam kañ nga ñëw ci parti bi ñaata yoon nga toog ci plateau na bokkoo Pastef xanaa bi nga ñee nga bokk Pastef sa reewande gii ngay jaay nit ñi nag mën nañ koo jënd barke alxuraanu karim yaa dugg ci ñun nag ñun dugguñ ci yow ndax ñun ñoo demoon ci sëriñ te la nga wax ci ñun yëpp dégg nañ ko nag te na nga xam ne nag ñun ak yow la moom nga fee nekk ba jógee fi du ma la tudd doo ma tudd ndax man sa dara safuma ndax doo gor ndax gor nekkub jullit nekk imaam nga toog di sosal say kilifa loolu dara gënu koo ñaaw te ñi ngay diir mbagg duñ sa moroom man su ma doon ministre baa may député baa may maire soo ma woowee du ma la jël barke alxuraan du ma la jël ndax sa jikko neexuma sa jikko rafetul soo génnaatee nag wax ñu génnaat wax parce que yow doo nitu référence sa arrogance bii dalaa mayu dara mënuñu ñoo yàqal dara fu ñu bëgg a dem dañ fay dem fa nga bëgg a dem yaa ngi fay dem jigéen ñi ñëpp a ciy dem bu ñu kenn rey xam nañ lépp